jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jaajëfal di leen baalu àq di leen baal àq di nuyu suñu mbokk yi ñu bàyyi xel di ñu suivre saa su nekk rek mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloog yéen chaîne bi ngeen tànn seen bopp muy Dakar People comme ni ñu koy defee rek spécial lamb tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Thiaroye sees fi suñu papa suñu frère muy Père Khadim ndax Père Khadim wax dëgg yàlla dafa bokk ci làmb naam nag bàyyi na la waaye ba tey mi ngi des ci biir làmb ndax boo xoolee mbëru Thiaroye yi ku ci am combat day ñëw taxaw la ànd ak yow ba loo am rek mu indiwàllu fi nga xamante ne mooy Thiaroye Aïcha laa ci àndal moo nekk ci caméra bi saa su nekk rek ayaa ngeen ciy àndal dama koy nuyu Père Khadim Ndiaye jox ko mu nuyoo après ñu continuer li nga xamante ni mooy waxtaan bi papa maa ngi lay nuyu. waaw Kaya maa ngi lay fay di nuyu Aïcha di sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni mooy gën di mbindeef ku ñu bind rek moo tax sama soppe boobu di sant sëñ Mouhamadou Mountakha yàlla yàggal ko fi loolu te wér sëñ Mourabib yàlla na yàlla guddal fanam sëñ Cheikh Mbacke Darou Rahman yàlla na yàlla yokki leeram taas ci barkeem di sant suma ñeenti waajur nag ñett ñi fi jot a jóge yàlla leen yàlla xare àjjana ak bépp waajur bu ñu fi fekk ak bépp daw laaxu ki fi dese ku néew suñu baay bi yàlla na yàlla gën a guddal fanam te may ko wér ak wérle di nuyu baay Bamba ak Rasul sama doom yooyu muy Bamba ak Rasul samay doom samay xarit yàlla na leen yàlla lapal cat yàlla na leen cat seexlu ak jimeel yi yàlla na seen baay fekke seen njariñ ak seen yaay koo xamul ni mu la def ni mu la def a tax muy sama frère di sama xarit di sama confidence di sama sëriñ di nuyu sama grande sœur boobu aji di nuyu madame Ndiaye Aïcha waaw gis ngeen ko Kiné waaw madame Ndiaye di ko nuyu di ko ñaanal yàlla lafal ñu cat yàlla nañu cat seexlu te muy ñu ci pexem noonu pexe yi mel ni liir noonu yi mel ni liiru jaan yàlla na ma yàlla musul ci ñoom sallallahu subilaay mën a liiru jaan saytaane rajim yàlla musul ma ci moom muslu ci moom bu baax di sant sama am di jàmm yëpp diaspora bi bàyyiwuma kenn ñoom moo Ndiaye ñoom Pape Abdou Fall ñoom Pape Mayel Diop sama xarit yooyu yëpp bàyyiwuma kenn ñoom béykan loo xam nga su nag sama frère sama xarit sama sëriñ muy bàyyi Bamba ak Rasul di nuyu aaw buuru këram daa demoon Makka xam nga di ko ñaanal lépp lu mu fa ñaan rek yàlla na ko ci yàlla teg loxo di nuyu ñaareel xaritu ci këram di nuyu Sénégal yëpp di nuyu Diomaye président yàlla na ko yàlla defal jàmm di nuyu premier ministre Ousmane Sonko diaspora bi yéen a xam li ngeen bëgg di ko wut yàlla na leen ko yàlla defal ndax xam nga tukki bàyyi ndey bàyyi doom dem di utiloo am rek pour ñëw sa njaboot yàlla na leen yàlla sutural. macha allah ñu ngi koy kontaanee di ko jaajëfal Père Khadim Ndiaye noonu la nuyoo waaye papa nag liiru moom gis na soxna si. bañ a gis dafa dof catu déggoo ko xam nga lu ma yéene dee déggoo ko li ma wax waaw nee na ma léegi xam nga luy pexe bi yàlla na nga dee ma doon ko sama jabar a ngi toog mu koy wax waaw xam nga. non dañoo bokkut nag ndax moom mère la yor man xale laa yor wax dëgg yàlla waaw jabar xale ni ñu waxante dëgg ah déet takkoo la am de da koy nëbb nag mais takkoo la am de après day neef rek moo xam nga yaa ma xam nga liiru waaw liiru am lu mat 15 waaw man moo ëpp écurie Guédiawaye boobu de école di Balla Gaye boobu li mu am kay moom moo ko ëpp moom moo wax la ko tey nag waaw di wax ni nag sénégalais yi temps yi wax dëgg yàlla affiche yu neex am na ci làmb ci wax dëgg yàlla te xam naa ni loolu Aïcha loolu war nañ ci wax ndax làmb nag wax dëgg yàlla dimanche làmb dekki na. ayca macha allah dimanche lamb dekk na mais papa ku ne xam na ne keroog ñoo jóge ci journée bu am solo dox ci diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux keroog noo gisee ñaari xale. non sérieusement parler wax dëgg yàlla ngàcce nga laama ñaari mbër yëpp muy Gris Bordeaux écurie Fass Ama Baldé écurie Farlaye muy Pikine Fass mu ne yàgg nekk derby ca jamonoy Balla B1 ca jamonoy Mbaye Guèye Papa Diop Boston tey lamb dafa dekkiwaat xam nga Aziz Ndiaye ñëw indil ñu benn. gala boo xamante ni wax dëgg yàlla bi ñu tëbaskee ba pare nit ñi amoon problème mu fay xar stress yi Aziz Ndiaye dindi loolu lépp ak Baye Ndiaye ñëw indi fa Momo Dieng ñi ñi dañ naan 7 combats man dama naan 8 grands combats la tëgg ndax ku ko mën la ak ku koy jéem kon dañu war a ñaanal Aziz yàlla defal ko jàmm ndax ñun dañu yor ay xale ñuy bëre te Aziz lii muy def mën naa dem ba tequnu kon dañ koy ñaanal xam nga am na sax ñu ma dégg saytaane yi wax naan Khadim Ndiaye temps yi daa diw Aziz Ndiaye bër bi yaa ngi dégg maa tey ngapp ñoo ñi koy wax ñëpp ay seytaane lañ non xam nga dañoo man xaw ma bureau Aziz Ndiaye bii de xaw ma bureau Baye Ndiaye ñu ngi may dégg
mais da di ku def lu baax da nga koy wax tey mi ngi mel ni Aïssa mi yor liggéeyam di liggéey di góorgóorlu nekk jigéen yor borom këram di gis nga di takk seen turam mais kooku doo ko wax mais noonu la rek boo c'est da di lu mu wax ci bëy wi lu mu wax naar bi lu mu wax ci bëy wi rek ñu ne der baa tax c'est parce que man li ma gis ci moom laay wax Aziz yoru sama dépasse man bàyyi Bamba ak Rasoul rek laay topp sama frère boobu mais dama gis ni mi ngi def ay jéego comme mi ngi def ay jéego nag dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla jàppale teg ko loxo ak promoteur yëpp ñu promoteur yëpp mais wax dëgg yàlla Aziz moom wane na beneen facette ñu ngi ñaan yàlla bu mu échec borom empereur maa ngi koy ñaanal bu baax man Xaadim waaw. papa keroog Gris Bordeaux bëreeg Ama Baldé sànq maa la wax ñoom ñaar keroog seen état de forme bi mais keroog ñaari xale yi lu ñu indi biir arène nationale papa. waaw xam nga grand contre petit lañ def mais ku xool Ama Baldé ni mu abordé combat Gris Bordeaux da ngay xam ni Ama tax indiwaat na beneen facette ndax Ama c'est la première fois ma gis tey Ama di bëre benn te Gris Bordeaux dañ ne kum benn moo la mën nañ waxante dëgg ndax Ama da daan siggi rek teen attaqué la ñëpp loolu lañ yaakaaroon Ama ñëw indi baisse rythme bi indi benn ñuy xeexante bu dóoree Gris remise ko ñu dem ba ci biir su Gris remise Ama daf ko double remise ba touché ko gaañ ko Gris dem ñëw ne dootul mënatul bëri merci arrêté médecin mais franchement kon da ngay xam ni Ama Baldé xeex bi ñuy wax ci moom mi ngi amélioré ndax buñ daan xeex moom bu daan xeex day jël coup tey Gris moo jël coup te ki dàq xeex teg xeexam ci yoon muy Gris tey moo jël coup kon Gris tamit dee mérité wul ndax gis naa Ama jël ko dawala ko Gris def 2 pas riposté kon da ngay xam ne Gris mi am na lu des ci moom nañu waxante dëgg rek malgré que man yab naa ko trop mais bu dëgg jotee dañ koy wax da nga xam ni Gris mi am na beneen facette tey ji waroon nañ xale bu yaakaar xale bu man balaa maa gëm ni Gris jeexal na da nga koy buddi ba ci kaw dóor ci suuf mais Ama nag aman na espoir ndax moom la yàlla may ndam ñu yëkkati loxoom kon day amaat beneen espoir ci kanamam mais làmb nag jeexagul xam nga mais franchement liñ doon wax ci ay Abdou Bakhoum ay Gilles Balde nii di leen sànni xeer gis naa bii yoon dañu xët ci Pathé Balde teg ko ne le yaa ngi dégg ku xool koroog di nga xam ni waa Pikine yi làmb lañ indi te gis nga carax boobu Ama Balde indi ñu naan carax ak carax boobu mbir a ngi ci carax bi mu yoroon di ko diri di nga xam ni koroog kii làmb na Gris Bordeaux bi muy ñëw ci làmb ci ndam la téye mais bi arbitre bi mu duggee ci géew bi ba arbitre di waaj a soufflé ci la xaw a Gris am lu mu xaw a perte foofu ci côté làmb ci mais làmb daal koroog dimanche Aziz ak Baye sérieusement yëngal nañ arène nationale. mais papa lamb ji yaa ngi wax sànq ne Gris keroog ba muy ñëw ku ne xam na ne ndam la indi loolu des fois nag sëriñ si nga xam ñooy ñaanal mbëri des fois dañ naan dañoo mënee bu arbitre sifflé mais papa Ama Baldé keroog est-ce que xam nga ne jour boobu ñu ci bëri nee nañ Ama comme moo nekk xale mooy ndaw dafa war a ñëw dominer combat bi duma Gris Bordeaux daan ko mais jël bi nu mu amee neexul kenn comme mooy xale dafa war a ñëw rek duma ko daan. waaw xam nga li tax ñu wax loolu mooy combat yi nga xamante ne daf fa jaar yëpp yi fa jaar yëpp. benn combat rek laa gis mag mi moo daan muy muy Tafa Gueye numéro 2 ak Madji di encourager Madji di féliciter Tafa Gueye numéro 2. Zos Liss Ndiago dañu dóor Zos mu daanu guy gi Ada Fass da koo jàpp woon ko ni maa la ëpp doole daan ko dañ ko doon xaar nag ci Ama Baldé mais lamb tamit victoire noo ko amee baax na xam nga jënax ju génn dañ naan jënax a nga nee rek njëkk a génn dañ naan jënax jaa nga nee su jëneen génnee dañ naan jëneen a nga nee rek kon victoire la. man duma ko salteel dama naan victoire moo la tax a jóg noo ko amee rek baax na xeex bëre dóor lañ wax bëre waxuñu bëre mbapat comme touché na ko Gris dem ba mënatul a bëre ñu yëkkati victoire am kon Ama am na droit feete victoire am xam nga mais doon nañ séntu nag Ama ñëw wane force am ñëw jàpp Gris Bordeaux duma ko daan ko xam nga mais Gris Bordeaux tamit da dul mbër moo xamante ni man gisaguma Gris mbër mu ko duma ba mu neex la nga jàpp ko daan ba mu dalee bëre ba léegi sérieusement parler di nga xam ni kon kii champion hors pair la mais wax naa ni daal ñun ñi sama doom pour le moment war na jàkkaarloo ak Ama Baldé mais am na lecture bu may def ci Ama Baldé man personnellement non lecture boobu man lay concerné ndax dama ciy def code xam nga dama ci def code boo xamante ni man loolu rek moo ma intéressé woon ci lamb ci bu Gris daanoon baax na bu Ama Baldé daanee baax na mais code bi ma intéressé mooy Ama Baldé ma war a dajeeg sama doom dinaa xool ay faayam te li ma gis doy na ma te li ma gis moo ko baaxee sama doom dina ci am ndam moo tax dama koy garder di ñaanal Ama wér di ñaanal mbër yëpp wér mais man li ngay gis nii lu ma far li logique ak mbër mi nga xamante ni li ma gis ci moom qualité sérieusement même bu ma fareek nit sax dama koy wax ndax man dëgg boobu laa fi nekkal quoi ndax dëgg
moom la yàlla bëgg moom la yonent bi bëgg moom la sëñ bi bëgg kon dëgg boobu ci la ñuy dox te lépp lu may def ci làmb rek lépp lu may def ñi nga xamante ni jotuwuñu amuñu xam-xam boobu muy diaspora bi ñoom laa koy may pour ñu ciy xool di xool li Xaadim di wax ndax méngoo naag li am. am na solo sànq yaa ngi wax que ne Ama Baldé lim bëre keroog lecture la ci yow dafa am loo ci jàng ndax Ama war na daje ki nga xamante ne mooy Reug Reug bentoo yàggatul mais ëllëgu Gris Bordeaux su ma juumul papa ba tey des na ay ngalaju nag yoo xamante ne fi mu toll nii des na ko ci xale yi. waaw man loolu wax naa ko sax ci làmb ji nee naa Gris mi war na mën a bëreeg franc mën na may 100 francs sens war na mën a may Sa Thiès sens pourquoi pas ndax làmb moo toll foofu ndax Gris lu mu deful woon ci làmb bu heure bi dootu ko def kon làmb yooyu day taxaw xam nga yi làmb yooyu nag mooy taxaw te Ama Baldé war na mën a bëreeg sax franc mi ñuy wax war na mën a nekk war nañ ko jox benn xam nga ndax franc ndax damay wax ni Ama Baldé presque moo gën a néew ay adversaire ci làmb ji xool Ama Baldé limal ma limal la du bëreeg Balla Gaye du bëreeg Sa Thiès du bëreeg Boy Niang du bëreeg ki nga xamante ni tey mooy Eumeu Sène du bëreeg Lac de Guiers du bëreeg Sokh kon Ama te ñooñu presque ñooñu ay tanoor lañ yoo xam boo leen génnee ci làmb ñi ci des du bëri kon Ama ñi fi am rek nañ ko forcer te am na retard boo xamante ni depuis tey ca Papa Sow ba léegi Ama mi ngi doog a defaat sorti nii nañ waxante di ak Modou Lo la fi bëreel ak kii te Ama heure bi waroon na fekk tey li mbëri am 100% mu am ko xam nga kon tamit ay encadrement am nañ veillé ci loolu xam ni kii xale la te at yi du la fi xaar xam nga nay jël ay combat te léegi yaakaar naa ni promoteurs yi bàyyi mi ngi fi xam nga Aziz mi ngi fi boo bëggee dalay dóor ñaari avance wala ñett kon loolu moom wax dëgg yàlla yokkuteeg mbëri la te loolu yàlla na jëm kanam ndax ñun nag iñaa ñun bëri nañ lii ñu amuñu ko woon wax dëgg yàlla suñ demee bañ naan làmb tey ji su fekkee ñaari mbër daje nañ ki jël empreinte bi dañ lay fay chaque fin du mois di la jox ravitaillement wax dëgg yàlla ñun bëri nañ ba egsi fii ba ñeeti làmb ci mais amuñu ko kon loolu buñ gisee ku mel ne Aziz di ci góorgóorlu di ko def dañuy xam ne mbër mi ñuy jox mbër yi seen valeur li may ñaan rek mooy agression yi nañ ko bàyyi nañ waxante dëgg même ëkkan presse sax bu guddee sax yéen ñii jigéen nga xam ne yéenay wane lu bëri ci ëkkan presse yi yéen it nañ leen di sóoraale nañ leen bàyyi xel te xam ne yéen a mbëri yéenay ànd nañ ko teel a arrêté ndax banlieue bi ay noobu la fi ne ay jàmbaar yi fëkk tëdd ñoo fi ne ay xale fi ne yu bëgg seen bopp gëm seen bopp xam nga nañ waxante dëgg rek mais am na yoo xam détail bu lamb tasee nga yor sa jaasi wala sa jam di ubbi oto yi di jam nit ñi di nangu seen i téléphone loolu kenn rafetlu ko day dem ba dañ ñuy dëkkal foo xamante ni ñun dëkkuñu fa te mbër bu amee ay promoteurs yoo xam ñu ngi ñëw di def ay développement wax dëgg yàlla dañ leen ci war a encourager. ay ci am na solo macha allah papa Ama Baldé am ndam ci kaw Gris Bordeaux par décision arbitre Ama toog ci plateau ne mook Franc combat la bi mu ko waxee tamit dégg nañ ki nga xamante ne mooy Boy Niang numéro 2 di frère am ne Ama yaram bee tàng meeg mook Franc du combat mel ne Ama bi mu waxee mook Franc combat la ñu ci bëri dañ ne Ama dafa bëgg a jotaat ci Modou Lo loolu. xam nga Boy Niang am na lu koy xaar moom na xaar wàllam ci nar bi ñun ñu ngi koy xaar moom am na wàllam ci mook Reug Reug gis nga Ama képp ku ko bëgg te dëgg ko wax dëgg xale la ndax mbër temps la rek ndok fu ne lay jóge man ngay entraîner gaañu ñaanaluñ ko yàlla man ngay entraîner am leneen kenn ñaanalu ko yàlla kon mbër gi boo ci nekkee bëreel ak ñi nga war a bëreel jël li nga ciy def nga def ko ndax Ama ku dégg ay frère am li ñuy wax ni kër gi baraag la woon tey ba Ama ñëw soppi ko nii kon li ko may mooy làmb nay bëre Franc nawleem la képp ku naa ko bul bëreeg Franc eggul foofu waxu ko lim ko war a wax ndax Ama moo gën a néew ay adversaire soo ci génnee Reug Reug génn ci Franc génn ci Modou Lo génn ci Gris Bordeaux mi mu doon bëreel kan moo ci des ci tonnerre nañ waxante dëgg rek ay booy la fi ma ay ñooñu rek fi mën a bëreel nañ waxante dëgg kon Ama nañ ko defal lecture boobu man ko mu am teel a am xaalis teel a am investir li muy am ci làmb dem yoonam ndax mi ngi toog na lu yàgg bëriwul xam nga waaye nit ki war a bëreeg nit ki nga naa ko bu ko bëri te yow du wóor na ni yow doo yëkkati benn 5 millions na ko am teel lii sa kër xam nga yaa ngi dégg man maa ngi nii su ma neexoon bañ a wax ci làmb ndax bàyyi Bamba ak Rasul lu ne defal na ma ko dama koy kon kooku su ma mën kon du ma topp kenn moom rek laay topp xam nga mooy sama frère mooy sama lépp mooy sama kilifa tey wóor na Serigne Touba Mbacke billaahi wallaahi tallaahi ma wax la leen tey bu dee ci kàttanu yàlla na yéex mais su dee nekkoon benn war a jublu ci maag moom barki Serigne Fallou Mbacke ma jël ko bàyyi ko moom mu dund ndax dundam moo ëpp njariñ ka man ndax day def dafa yor yàlla da koo dénk teraanga muy def te bëggul ko wax day def te yàlla rek tax kon ku mel noonu su amee cim réew
bëggul sax may wax lu ñaaw sama digganteeg liiru da ciy bëgg lu rafet man daf may canaliser ci lu bëri moo tax te man paakalaa kenn du ma njëkk ci sama bar ku ma woo ku ma xosi la xam nga ku ma dompat ma gàjj la man noonu lay doxale ndax xam nga mais yu bëri amatuma sañ-sañ di ko wax ndax bàyyi Bamba ak Rasul te làmb ji nag wax dëgg yàlla ubbeeku na de te tafaati na ngi ñëw de. ay ca papa bi loolu amee ñu gis beneen xar kanamu 100% Pikine ndax gis nañ keroog ama Boy Niang ñëw na soutenir frère am rakkam. mais gisuñu Eumeu Sène waaw Eumeu Sène ñëw na ci open press bi mais gisuñu ko ci combat. déet waaw Pikine dañoo nekkaat beneen Pikine. waaw tamit xam nga nag bu ñu waxul dëgg rek wax fen Eumeu Sène ak Gris ay gaañ lañ Gris dañ koy ñaanal courant ba ko courant bi maasee Eumeu Sène a ko sauvé waaw mais tamit xam nga xanaa xamu ne Gris Bordeaux bi am kii bi muy bëreeg Sa Thiès Eumeu Sène jabaru Gris Bordeaux yi ña nga woon ca togg ku ne gis na ko waaw kon nag nga xam ne ñii seen xaritoo pros na xam nga te ñun tamit wax dëgg yàlla dañ leen di ñaanal seen 100% googu li koy yàq du jóge ci suñu gémmiñ mais suñu sañoon ñu nekk benn ndax boo yéenewul nit ñu nekk benn rek yàlla mën na ko tourner sa kaw te ñun it dañoo bëgg a nekk benn ndax ñun it bu dee lu ñu war a wax rek ñun it ñu am na lu ñu war a wax ndax ñun ñi nekkuñu benn fii la ëppee kon duma gis ñeneen ñoo xamante ni yàlla mi ngi leen di boole ñuy suurewu bëgg a nekk benn dama leen di ñaanal yàlla na wéy wax dëgg yàlla na wéy waaw waaw xam nga Sénégal nag moom nag naa léegi leen de waxkat yi ñi nga xam wax ju bon rek lañ mën suñu noppee dañoo dee de dañu retatati rek yor seenu làmmiñ ñu ñaaw rek bàyyiwuñ sëriñ si bàyyiwuñ ñaar ñi sëy sax bàyyiwuñu gis nga Sénégal sa digganteeg sa sëy sax boo ci yaatalee dara la lay naqari ci ñoom lay jóge moo tax sama sëy bii ngapp laa ci def ñëpp ku dul bàyyi Bamba ak Rasul ak sama kii yaatalu ma ci kenn booloo ma ci ku ci repp ma ñuus sa ba nga dul ndax ku robin ndey sama boo gisee lu ñuul da ngay daw moo tax waaw ñaanal ma ci yàlla rek ndax àdduna man bëgguma yeneen yi xew yàlla nañ ci yàlla musal ndax nit ki nga xool mu xool ko ma xool la nga xool ko mu bëgg la nga bëgg ko war ngeen mën a suturaalante jàppante te yàlla tax ndax àdduna jeex na ba pare kenn dundatu fi lu mat téeméeri at kon def fi lu ñaaw wala wax ko fi jaratu ko xam nga man lépp lu ma mën a gis ci làmb luy rafet wala luy rafetew wala luy boole dama koy fexe loolu gën a suurewu ndax foofu laa toll quoi. macha allah am na solo suñu papa Père Khadim Ndiaye moom lañ dalal tey ci Dakar People spécial làmb comme niñ koy defee rek nee naa la moom it bàyyi na làmb waaye bàyyiwul làmb ba tey mi ngi ci biir làmb ndax nee naa la mbaru caare yi ku ci am combat da lay taxaw ba ni la yàlla may di ndam mu indi wàllu fi nga xamante ne mooy caare yu géej ko ñu ngi koy jaajëfal baax di ko kontaane moom ci ñun la bokk Dakar People mu miin ngeen Père Khadim Ndiaye ci Dakar People mooy papa buñ jógee ci la ñu ñëw ci kaaw Papa Boy Djiné ndax gis nañ keroog bëri woon ak Moustapha Gueye numéro 2 Tarabaxaar gis nga papa ni combat bi dem waaw seetaan naa ko di wax ni dañ koy encouragé man damay bëgg rek Papa Boy Djiné mu xam ne fii ginnaaw bi ay waajuram wéyee yàlla moo fi ne ginnaaw bi yàlla wéyee ay waajuram yàlla moo fi ne ak Seydina Mohamed te doomu jullit la nit da ngay gëm yàlla man bëgguma woon sax muy génn di wax da ngay gëm yàlla wàkkiru ci yàlla billaahi wallaahi bu mu bàyyi làmb Moustapha Gueye numéro 2 mii ko daan demoon na ba day bàkku rek ñu di ko fay kon nga xam ne yàlla mën na lu ne te gis nga àdduna tànk yaa ngi dund di am wér àdduna fa su kursu la de tànk yaa ngi dund di am wér dara jomb la nañ waxante dëgg rek dara jomb la kon damay bëgg jëkkëram ji jabaram ji ko yàlla booleel muy jàmbaar yi fekk tëdd muy Ndeye Gueye nga xam ne dañoo fay sëy ci fartas yàlla sunna Muhammad noonu yi rek la xam nga te nag noonu nag moom munu fee jóg koo xamante ni yàlla mii sax am na ñoo xamante ni ñun ñëpp moom lañ gëm ragal ko muy yàlla subhaanahu wa taala am na ñoo xam faale wuñ ko sax gëmuñu ko xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul woon loolu ay mbokkam ñoo ko njëkkoon a bañ xam nga kon tey damay bëgg Papa Boy Djiné mu xam ni xale la mu ngi am wér na sant yàlla wér gi ko yàlla defal te billaahi maa ngi koy gin ci darajey Seydina Mohamed su déggee sama wax ji su continuer ci làmbam amaana sax yàlla mën na ko defal sutura boo xamante ni day daan bañ fàtte ay defetam billaahi te lépp na gëm yàlla rek wakkirlu ci yàlla jël lépp jox ko yàlla mën na lu ne man boo dee xool ay at ci ginnaaw am ñu doon wax ñaw Khadim Ndiaye dafa ba nekkoon fii ci réseau di ratatat rek mu ngi nii de yàlla di kii na ko maa ngi nii di sant yàlla lépp yàlla laa ko bàyyil noonu yi doon wax kon lépp nga xam ni yàlla moo fi ne boo gëmee yàlla ba pare boo ko doyloo da nga koy wóolu nag lu yàlla dogal ci sama jëmm ji rek man sama xam-xam jeex na ci man jikko boobu laay doxee yàlla laa gëm ak Seydina Mohamed ak sama turandoo Xaadimu Rasul
billaahi wallaahi tallaahi maa ngi koy giñ ci darajey màkka ji ñu jóge ci tabaski bi ñu jóge sama xol dara luy yéene nit lu bon nekku ci mën na maa mbalak nag tooñ nit ñi ree ndax loolu laa xam diaspora bi kontaan dindi seen stress waaye mel ni Lirou Diane salaamaaleykum nga jooy noo tudd nga jooy foo dëkk nga jooy biñ defee suñu consultant ci at yi ki ci dàq jooy ci lamb Lirou Diane la yéen xam ngeen ko yaag Aïssa nag da ngeen koo ragal ndax làmmiñam ngeen ragal waaw ratatati jooy naa jooy ba amatul rongañ gis nga ko léegi day jooy jooyul dara tey bu doon jooy nga ne ko 50 bi bii day arrêté jooy waaw xam ne Lirou Diane dafa waroon dem ci yenn dëkk ñeg yi nga xamante ne bu amee ku faatu da ngay jooy ñu di la fay dégg naa doon nañ ko bëgg a yóbbu foofu ci dëkku ñeg yi nga xam ne boo jooyee ñu di la fay doon na bëgg a dem foofu moom yooyu la xam jooy naa jooy ba nirootul nit xam nga ak jabaram ju ñaaw xam nga ni man ak moom bokkuñu jabaram ji mel ni mbërum làmb. am na solo macha allah mais papa comme li ñuy faral di wax rek ndax kaaw Papa Boy Djiné dafa xaw a danse papa ndax mënoon na ci làmb teg le 8 défaites di xale di jàmbaar te dañuy faral di wax ne bu bëreegul papa soxna si barki sëñ Tuubaa Mbàkke ay défaites ma feeñe rek mais am na fi ñoo xam tegle nañ ay défaites nekk ay champion dem na am na ñoo xam dem nañ ba sax seeni supporters dañ leen a geddoon te tey dem nañ ba dellu siwaat xam nga kon lii du dara làmb daanu ak daan ñoo fi ne da ngay daanu xam nga mais dañuy wax njëkk ko moo gën mu jëkku yàlla toujours mu jox ñu exemple des fois nga gis nawet jot mu xiin ba ñëpp fatu mu jékki-jékki naaj mu naaj bañ na du taw yàlla jékki-jékki sotti ko kon yàlla day wane ni tout le temps lu ne mën naa am ci sa àdduna xam nga te Boy Djiné mi ngi am wér mi ngi am santé bu baax lii lu ndaw la rek dañ koy ñaanal man dama koy ñaanal man personnellement par bul déglu waxi bañ ñi la bañ duñ ma sa wax ci yow lu rafet mais dama bëgg mu xam ni fii yàllaa fi ne Papa Boy Djiné jeune nga te jullit nga gëmal yàlla ndax yaa ngi lekk muy jàll yaa ngi naan muy jàll lee làmb la rek mbiru àdduna la bu ko jël di ko def sa maayin mukk te defaraatal sa bopp te billaahi man gëm naa ni barki Serigne Fallou Mbacke coach rek la coach yi koy yor laay blâmer mais blâmer Papa Boy Djiné noo dafa am lamb yoo xamante ni tey su ma yoroon Papa Boy Djiné billaahi bu amoon sorte tey ñu nangu ma kaa jox man ma garanti ko ni ci kattanu yàlla la ma koy wax bu ko toppee par force day am ndam waaw man Xaadim man non dafa am lamb nu ñu koy aborder yow topp nga Tafa Gueye numéro 2 Tafa Gueye képp kuy bëre moom di ko déglu mu lay dugg ko génn moo la mën yow de topp nga ko ba mu des ci saaku yi force gëddal wàcc toog say tànk gëdd ko day génn bu at bi waat fër mais nga taxaw di ko déglu boo demee bay attaqué arrière Tafa Gueye képp ko booy tànk ñi ngi koy def noonu da leen di daan ndax cerveau la stratégie ñëwal yooyu yëpp nag nit buy def affaire comédien yow nga def sa fulla ak fayda Lirou bi may bëre moom muy def affaire comédien dama ko dóor pëf mu yab protestant bir la ko def buusu ko jékki-jékki na arbitre xeer yaa ngi ñëw côté gauche xam nga mooy bu ma ko dóoree mu dem na loxo bay dam loxo bu dam boobu ngay gis géej waaye ñëw di ko def ci moom la commencé xam nga waaw xam nga guy gi man wax dëgg yàlla dafa nëbb ay supporters boppam ndax doo mën a jël combat bu toll ni Ada Fass xam nga di mbërëm penc di mbërëm Ndakaaru ngay bëreeg moom ak la nga wax ci signature bi ak la fa xew yëpp tey nga ñëw am noo comporté woo bëri woo xeexoo bañ kàlla rek nga daanu da nga xam ne guy gi am na lu muy nëpp. lan mooy problème mu Géejawaay Papa Boy Djiné ñëw na daanu man nag guy gi ñëw na daanu Bu Siteu ñëw na daanu déet est-ce que Lirou war ñu koo sangat monument bi waaw jigul Géejawaay de déet xam nga man xam nga moom war nay xoolaat boppam quoi man xaw ma gis korog ni mu def korog ci làmb ji man daal Lirou daal lu mën a xew war nañ ko xoolaat ko billaahi wallaahi tallaahi mbëri Géejawaay ñoom ñoo war a ut ndoxum géej ak ndoxum teen ak kilomètre ñu ñëw ba këram mu saraxe ko far force ak juróom-ñaari dambay keccax waaw ak juróom-ñaari dambay di tax Lirou il faut mu saraxe ko Lirou te ba pare xale yi sarax yi ñu koy jox saraxu ginaar yi ñu koy jox mu war a dem di ko saraxe ji na bàyyi di ko yóbbu këram chaque jour moo ko heure di ko jox jabar ji moo tax gisoo leen moog jabar ji foo leen gis seen kanam yi comme ay hippopotame moom sarax boo ko jox war koo saraxe yóbbu na ko këram nii lañ def ci tabaski ji rabaraana benn waay buy jaayee di foncé yëkkati ñaari kiloy pom ñaari keesu pom këram loolu du sàcc Lirou day sàcc xam nga yooyu muy def la war a bàyyi man Lirou looloo tax du ma mën a jubóo moom xam nga
kiiw kiiw ni koy waxee kiiw la dëgër bi ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla génne ci barke Seydina Mohamed ndax juumte du wees àdduna ak weeru koor la rek àdduna weeru koor la tànk dog jobul juumu du wees te réew mi ñun ñëpp dañu war a yéenante jàmm bu ñu xool ni moo tooñ xam nga ndax carrément li am ñëpp xam nañ fi dëgg gi féete léegi nañ ko sutural jàppale ko rek te yàlla tax xam nga ndax àdduna amul solo xam nga mais lii day tax mbër mu nekk boo siiwee yàlla jox la ay bañ rus war ngaa xool bu baax fi ngay teg sa tànk ndax lii la dëgër def ñun ñii la waroon ñun ñi nga xamante ni suñu làmb presque mën naa liñ ci bëgg yëpp amuñu ko ñun ñi waroon dugg ci ñàkk fayda yi ñu xam ni sax kat xëy na li ñu liñ jot a am luñ manqué rek lañ bëgg a dabu fii mais kenn duñu gis ci yu ñàkk fayda yi lii nag juum na ñi nga xamante ni la dëgër jëloon na seen xaalis ñun ñu ngi leen di masaw te képp ku ci mën a jàpp rek te yàlla tax ba mu génn delluwaat ci njabootam yàlla na ko yàlla def man de loolu laa koy ñaanal ndax xale bu ma jox cër la xale bu ma respecté la da di nag moom di làmb nag coowlee fi ne rek mais nekkuñu benn de barki Serigne Fallou Mbacké ku ci yaakaar ci ñoom barki Serigne Fallou Mbacké di nga dee woowu koŋ yaay raw géej gu ñu weer li ñuy wax yëpp du dëgg ci ñoom tànk yàlla na ma yàlla jéggal bu dëj amee ñu xam ne ñam ay saak ñëpp a nga fa teg seen i caméra ñoo fay fees del sol seen i bolok tey tristulu xam nga te nit ki avant muy dee barki Serigne Fallou Mbacké garab boo koy jubanti ko ca ba mu tooyee nit ba nga koy dimbale ko ca ba mu tawatee koo xamante ni li ko war a faj matul sax 50 000 nga bàyyi ba mu dee nga jënd saw nag kooku bu dee yaa ko rey yàlla ñu yàlla musal nañuy jënd ordonnance te bàyyi nagu dëjji ndax àdduna amul solo dañu war a dimbalante bàyyi ba mbag rasul day mënu ma ko fàtte ci sama dund ba koroog may sàngoo suuf mënu ma ko fàtte billaahi wallaahi tallaahi ndax boolewul dara ki wax billaahi day def rek te yàlla tax ak sama yeneen xarit yu baax yi nekk ci diaspora bi ak yi nekk fii Sénégal ñu ci def yëpp maa ngi leen di ñaanal yàlla na ngeen jàkkaarloog Seydina Mohamed ndax li ngeen def defalu leen ma ko yàlla ngeen ko defal kon àdduna li may bëgg rek ñu delloo xel yi damay wax ni gis nga soxna si il faut que ñu bàyyi xel damay wax ni dinaa ko dégg ci sëñ Samba yi maa ngi ci waxtaan ko rek sama doomu ndey ku xalaatul première guddi bi ngay fanaan ci biir bàmmeel lu la neex defal bis bu ñu la yóbboo tàkkusaan nit ñi dañuy dellu si de kan mooy fanaan aji dem gi la ngay daj est-ce que ñi ci kër gi di lekk di togg gis nga dëj mu ne ba ab dëj ñuy togg ay mbaxalu puuj pàcc togg ceebu jën tegi ceebu ginaar ah di naani jus ci naqar teg ay boisson ci naqar ah di xaqataay di ree ba pare léegi da ngay dem ci anmer ñu ne tari leen fanweeri xulwaak laaw wala fukki xulwaak laaw da ngay gis ku taxawee yor kurus ak di ki dégg daan billahi ñaan luñ kenn moo tax ku nekk bi ngay dund jëfal li ngay jëf ci lu baax ndax boo dee mu fekk la fa nga jëm te àdduna yi nañ suturalante te yàlla tax nañ delloo si xel yi te xam ne àdduna amul solo nekk ci diaspora ba di liggéey ndax li nekk fii raw na ko ndax amul liggéey muy jël di yónnee rek pour ñu tabaxal ko kër mbokkam na ko fuux nijaayam wala papaam na ko fuux lekk ko mu am espère ñëw fekk fi dara ki nekk ca diaspora ba yor fii jabar bàyyi la fi di lum liggéey yónnee la te wóor na la yamoo ci moom yàlla nañ ci yàlla musal bis day ñëw da ngay layoo sa ndeyjoor nañ delloo si xel yi te jàppalante te suñu Sénégal gii benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñaata faatu nga fi gis ñu nekk Europe di liggéey di daan seeni doole doon ay jigéen takk seeni séentu xoolal ay comme yow ni ñun dañ leen war a dooleel jàppale leen ndax loolu moo fi ne dañuy ñaan ki nga xamante mooy Jomaay ak ki nga xamante mooy Sonko ñu jàppale marchand ambulant yi ndax marchand ambulant yi kat amuñu lu dul Sénégal dañu waxante dëgg amoo lu dul sa 200000 balaa nga koo xam nga xëy suba nga dem Colobane ci ñuy jaay fëgg jaay da ngay gis ay xale yi ñu wër bal bi ñëpp ci nekk di jënd njëgu fukki junni ñi njëgu 25000 dem génnaat ci koñ yi di ko jaay pour bañ a sàcc ñooñu boo leen déguerpir te utoo leen foo leen yóbbu ëllëg lu am ci réew mi yaa ko def te Sonko nañ bàyyi bañu ma déguerpir bi de mais nañ ut xale yi fu ñu leen teg jàppale leen ndax marchand ambulant yi kat ñoo yor réew mi nag ndax tey jii xale boo arrêté ab liggéeyam bu amul lu mu def day defi leneen rek kon réew mi nañ delloo si xel yi réew mi nag war naa mën a neex ah parce que Serigne Fallou Mbacké war naa mën a neex war naa mën a développé ndax li koy développé du doole du lenn ci xalaat yi la rek ak yéenante jàmm yow li nga ma yéene na fekk man ma yéene la ko waaye di ànd ak nit loo gor tànki wala loo dugg lu mu dugg ci biir suuf xeeb na ko te gis nga ne kan moo xam nga am na ñoo xam dañoo neex a bëgg ki yàlla ku mel ni Baye Bamba ak Rasul nga yor teranga wala keneen koo xamante ni yor na teranga xam nga kooku dina neex a bëgg kooku mënul xam ñi ko bëgg ak ñi ko bañ
ndax day def rek dafa am looy séntu ci moom te man du ma ànd ak nit ngir intérêt wala du ma xool ci yow la nga may defar rek damay xoolaat yow sa intérêt yow ci man lan la ndax dama lay war a développer xool lu lay jëmee kanam xool lu lay développer ma nekk ci man it pour fayal la loolu waaye am na ñoo xam dañuy ànd ak nit tey am nañu kilifa yu bëri billahi tey Jomaay ak Sonko mi lépp luñ leen dëgg sarax bu ñu leen doon def ci nguuru Macky Sall ña nekkoon ak Macky Sall di leen teral ñooy wàññeeku tey demaat ci Jomaay daan ko complot bi nii lañ la ko doon defee nii di fen rek ndax lan bëgg poste bu ñu leen jox yàlla nañ ci yàlla musal nit del lekk li nga war a lekk gis nga gémmiñ ku yàlla xar balaa ngaa génn àdduna fekkoon suba 10h00 ngay génn balaa 10h00 sa wërsëg di nga ko lekk doo ko dem dañ delloo si xel yi. ci am na solo macha allah ñu dalal suñu papa Père Khadim Ndiaye nee na nañ delloo si xel yi mais papa ñu ñëwaat ci kaaw Papa Boy Djiné démb ni mu communiqué ba nga ko déggee en tant que koo xamante ne chroniqueur wu làmb la. non da ngay xam ne xol bee fees dem na bu mënatu ko téye te xam nga yenn yi nit ñi ñoo lay dugal ci yenn yi nit ñi ñoo lay wax loo sax loo bëgg loo wax gis nga gémmiñ yu nàcc du xam gis nga Papa Boy Djiné pression bi ak fii mu toll sax ni mu waxee sax man rafetlu naa ko mais am na neneen nu mu doon waxee sax nit ñi dañ koy dëkkal sax wala ñu jéppi ko mais di nga xam ne xale bi am na éducation de base te jëkkëram xam nga tamit sa jëkkër daanu maa ngi dégg benn dof oo ko naa ko sigil ndigaale xaw la waxee dof yooyu xam nga yooyu tamit da di affaire imbécile yoo xamante ne xam nga Aziz Ndiaye rek barki fan yi passé rek maa ngi dégg ne jabar ji mu takk fan yi passé nit xam nga léegi dañ lay yéene ba yéene la waaw xam nga nit ñi am na yoo xam ne sax doo comprendre quoi te ñi koy def ñëpp ñun ay sénégalais lañ xam nga sénégalais rek mooy war sénégalais mooy ànd ak moroomu sénégalais kooku di ko defal àddina ak li ci biir muy xool nu mu dugalee ci kàmb yi yàlla nañ ci yàlla musal sénégalais li fi ne newul feneen sénégalais iñaan gaa ngi fi soxor gaa ngi fi siis gaa ngi fi iña ñetti gi nag moom foo ko natt passé na ko Papa Boy Djiné nag dama koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm. waaw mais billahi wallahi bu fekkee ni loolu muy wax dëgg la ci moom barki Serigne Fallou Mbacké man ànd naa ci gis nga nag yàlla sax dañ koy tooñ jéggal ko ndax man wóoruma bu ma juddoo ba tey jii xaw ma lan la ma yàlla dencal ndax yàlla mi ngi ne toog rek fi mu toog jàkkaarloog ñun borom bët bu rëy yàlla comme da nga koy tooñ tuub yàlla moo ne boo tooñee boo tuubee jéggalu ma jéggal la sàkkantumaak doomu aadama te waa ji sëñ xaadim laa wax ni moom lañ ko tuddee su fekkee xaadim rusul lañ ko tuddee Serigne Touba bi mu demee ci géej gi biñ ko yóbboo maa yomb yóbbu ko lëmbar wëri bi mu ñëwee lu mu wax ñëw leen sant la ma yàlla ci teraanga gi ma yàlla defal jéggal naa ñëpp te ñooñu ay noonam lañ dund ay jullit comme kooku nag lañ la mën a dippe yow tey nga ni Papa Boy Djiné mi moo la tooñ tey bu fekkee ni yow tey bëgg nga yàlla jéggal la ëllëg bu fekkee ni Papa Boy Djiné waxee doo mën a xam nu mu demee ndax fekkee ma mais fekkee ni mu waxee noonu la amee ak yow ni nga waxee noonu la amee doo mën a jox kii dëgg bàyyi kee dëgg mais nag war nga mën a dellu si xam ni Papa Boy Djiné mii sa rakk la sa xarit la te juum day am nit ku dul juum amul yàlla rek mooy dul juum médecin bi day jàng opération ba mën ko di la juum fàtte ci coton yaa ngi dégg médecin bi day jàng lépp juum am fu mu lay laale am lu am lu ca teg sa bakkan ñàkk xam nga kon loolu yëpp nañ delloo si xel yi rek te xam ne ñun Sénégal ñoo ko bokk ñoo jàppale ko rek mais Lirou Diane kan la ma sa daan Papa ji ñu moo tere Lirou Diane te mi ngi existe ba léegi wax ma rek Lirou kan ngeen ma sa fekk mu daan wa de ne la ma kan la ma sa daan de wax leen ma rek kan la ma sa daan xam nga coow li nag ay sa coow lee fi ne mais Lirou Diane kan la ma sa daan yaa ngi dégg kan la ma sa daan dañuy wax dëgg kan la daan daanul kenn lu dul nekk ci làmb ji naan nii ak nii kii rek ak ndigalu càng li daanu fi kenn jërëjëf kenn la fi daan. waaw mu ngoog jeex na tàkk waaw te mënatu ko sax ndax dafa amoon nerf sciatique man xam nga parti sax dana da koy mbes mais man dama koy ngàdd rek te attention nag naa la yëgal leen de Lirou mbër yi nañ ko moytoo dóor ci bopp de ku ko dóor ci bopp làmbam yàqu bopp kinaara la yor boo dóor ci bopp muy sedd guy ak kanamam xoolal ni muy xoolee. kenn xamul woon Lirou xaw ma vampire la xaw ma sax non yow tamit bakkanam bi mel ni bakkanam nag yow Lirou gis nga Lirou bu baax Lirou nee na jabar ji moo ne ma Lirou day xaran te Lirou man bu ma ko xamee bu njëkk avant ma koy xam ay banana ay pomme ay orange ay mandarin laa daan gént mais ba ma xamee Lirou ba léegi ay bukkeek ay ñàngoor ay phocochère ay mbaam xuux ay signeel ay yeew rek laay gént waaw fan yi bi ne ni balaa maa tëdd naa suuroo loolu yee ba pare doo ko tëdd tere muslaay onsu bilaay mi ne Lirou ngan di jaan nag ay doomu jaan rek laay gént nag li gën a garaw ay Lirou Diane
ci am na solo papa ñu jeexal ci combat bi nga xamante ne mi ngi suñu kanam muy le 21 juillet muy Balla Gaye numéro 2 ak Tapha Tine papa combat boobu dégg si na de. waaw combat boobu xam nga balaa ñu ciy gën a mën a xuus sax comme samedi la ñuy def jàkkaarloo bu rëy ñoom ñaar le lion di Bawol ñëw na mi ngi fi le lion di Guédiawaye mi ngi fi xam nga ñu tegal leen empreinte xam nga muy combat clarification laa ko tuddee combat bi dàq ci at mi ndax Tapha Tine ku ne gis ne état bi mi kii Balla Gaye ku ne xam ne ni mi ngi ci coin di liggéey muy combat boo xamante ni kii daanoon na ko kii nag na ko ba nga may daan erreur la woon ak njuumte woon dem fi di sabre yóbbu ko kii jóge fi dem UNICEF si ñëwaat ah ñu fas yéene na tegal courant boo xam ne ku ci daan ba courant ngay bëriwaat dañ lay fay am ren kon franchement kon wax dëgg yàlla làmb jooju ah déet déet du fay rek ba pare dañ lay jox ravitaillement chaque fin de mois ah dafay mës a am ba pare heure boo bëggee voyage ñu jox la billet waaw loolu du est-ce que kon loolu mooy ñaari mbëri rayante leen rek te Tapha Tine mii ma gis pare na pour jël ko de ah baax na moom wax dëgg yàlla non wax dëgg yàlla moom mbër li ñuy soxla ci moom mooy 10 njool ca kaw 10 ba pare amoo biir wax dëgg yàlla te loolu gis nañ ko ci Tapha Tine Balla nag c'est un vainqueur tamit c'est un grand champion mën na bëre te mën na bés mais nag gone ak Bawol gi da ngay xam ni pendant 10 ans ngi nii ci Ama Baldé ba léegi laalu suuf te ñi daan Balla Gaye yëpp da leen dégguloo muñal loolu nag mooy enjeu wu combat bi te Balla nag combat bi la ñuy xam ni Balla mën naa duggaat ci biir làmb combat bi la ñuy xam ni Balla day des ci biir làmb ajjuma nag samedi yàlla nañ ci yàlla yóbbu su alburax defee seen jàkkaarloo ba pare ma décortiquer la ñoom ñaar ñëpp ku nekk état bi nga indi ak làmb ji ndax dans quelques jours la yàlla nañu yàlla may fekke ak tal di la gërëm di gërëm Aïcha di wax ni bu jàllee rek mi ngi fi mi ngi waaj mi ngi waaj mi ngi waaj non amuñu problème waa Guédiawaye am problème ndax la leen daloon ci Modou Lo moo leen dalaat rek waa Pikine ndax c'est un ñaari Boy Niang c'est un grand champion. Non sérieusement parler ñun xam nga ñun xoolu ki ñaan nekkul ci ñun. Ama mi ñun ñoo la gën a xam. Ama vainqueur la c'est un grand champion. xam nga nit loo bëgg sa doom da nga koy nangul adversaire am tamit li mu mën ñun ñoo la gën a xam ni rek amul combat def virgule erreur ci combat boobu ndax combat de qualité la. ndax dañuy bëre mbër moo xamante ni ku xool ni mu abordé Gris Bordeaux di nga xam ni Gris Bordeaux Ama Baldé mi ngi màgg ci xalaat mais ku li àjjee nag ku li àjjee ko sut ndax man sama carrière yëpp ci làmb laa ko def xam nga yàlla nañu yàlla defal jàmm defal ñu cat di la nuyu di nuyu Aïcha di nuyu Baye Bamba ak Rasoul di sant sama sang yu baax yi Bamba ak Rasoul yàlla defal leen jàmm yàlla defal leen cat di nuyu seen yaay ak seen tante di nuyu tamit sama jabar ju ñaawul ji cappali nga xam ne nuruwul ak bon ma ca waaw wax ko ca kaw waaye yow am nga ci ñaari junni am nga ci ñaari junni di gisal ngeen ko seen bopp xam nga nag bu leen soxor Aïcha demoon ngeen ci ngeen tel liiru jaan xam nga faar yoo xam may ko boo xamante man de damaa yaakaar ni wax dëgg yàlla Papa Ndiaye Rambo sama rakk jooju nekk ci Wally Seck ba muy simb man bi mu rombee dama rafet juma ba ma gis barki suñ toit fa nit ñi new loon dama doon daw ndax man gaynde laa gis xam nga ne xale bi ku ko yóbbu salon ah barki suñ toit yàlla papa demu salon ta xale bi daa jox dafa daa illaahi la yow kii gis ne bu jàmboon toj dëkk bi ah yàlla rek yàlla ak xol bu rafet xam nga nag boo amee bu la yàlla bëggee dalee may ku taaru man d'accord xam nga rafetuma waaye liiru dafa ñaaw ba pare jabar ji ñaaw man nag am naa lu ma mën a tiitaroo su ma ñaawee sama jabar rafet na xam nga liiru ku muy nuróol kii théâtre dërëm mook dërëm nag ay doomu bàyyi lañ de jabar ji laa la wax jabar liiru jaan ak kanam gi boo gisee rek gis nga kanamu dërëm gaajo yow déet dëggal ko dama bëgg nga dëggal ko nag yow gis nga ko boo xoolee jabaru liiru rek gis nga dërëm gaajo mook dërëm gaajo ñoo bokk benn baay moo tax gis nga le seen kanam yeeg seen bakkan bi moo tax koro bi mu rosa woo naa ma rafet juma man da ba pare bumbu waxuma dara de mais bi mu wax ak man comme bumbooru Youssou Ndour yi wala Wally Seck bu ñuy essayé bu ñuy def kii bu man dama rafet juma ma ne waaw dér fan baat bi moo nduróog bumbóor jabaru yu jariñ bi xam nga kii nag gis nga sama jabar bu nuyu te sama jabar dafa jàng de li ma wax sama jabar xam nga lu mu la bonjour monsieur Ndiaye bonjour petit déjeuner jabaru liir nag kaa ñu ndekki laa ngi tàng ne ay ñoo ndekki li balaa sedd loolu lay wax liir ñoo ndekki laa ngi ni balaa sedd
ma kii ne madame Ndiaye añ baa ngi ni tege ñëwal gaa balaa ceebu keccax nag dégg naa nag ceebu keccax ceebu keccax wala mbaxalu xurpan yi lii roo diaspora bi sax xam nañ li may wax papa oui maman bien mangé des fois sax bëfet yooyu loolu la may takkal boobee di yàlla na fi yàgg te wér adduna lépp teranga la adduna jàmm dafa war a am solo ci réew ndax jàmm bu amee ci réew rek ñëppay am jàmm ñëppay féex waaw bokkuñu saabu yi ma daan sangoo xam nga liiru jabar ji ay saabu xeme la koy jox jabar saabu xeme lay sangoo saabu ordinaire saabu yooyu ñuy jàmm te fan yi sax dégg naa mun a day dem ci Maam Ndiaye Savon nee di jëndi saabu jabar ji nee daa bëgg a rocci daa bëgg a xees te billaahi wallaahi bu dof loo day teg ay der bu ko indewul lu muy def xanaa gisoo kanamu liiru gi gisoo kanamu jabaram di wax réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm di la nuyu te xam naa ne yow bis bu la liiru jàppee nag di nga am problème. sama papa daal suruxal na ma ba ma surux xam naa ne papa nag li may wax yëpp nag sama beneen aya bi moo ñëw papa moo doon wax mais man du aya vene bi ngeen di dégg may wax ak Père Khadim de beneen bi la mooy ñëw ñu ngi jaajëfal ñëpp tey nag ñu amoon booy Aïcha bu jëloon wàllam laa jël Aïcha ñëw na Serif ñëw na jël ma fii waaye ba mu demee ci moom weex na ko xat su ma gisee ma ne ko du man beneen ayaa bi la keneen beneen booy bu gàtt bi la wala ma ne ko Fatma Jalla du man ay ca tey ñu amoon ko suñu papa Père Khadim Ndiaye ñu ngi koy jaajëfal di ko kontaane nee naa la mbégte la ñuy am suñu waree jàkkaarloo ak moom ndax day jàmbaar ci wàllu mi mu nekk bi wàllu làmb bàyyi na làmb nag waaye ba tey mi ngi des ci biir làmb ndax li may faral di wax rek mbëru caaroy géej ku ci am combat day ñëw taxawu la macha allah muy jàmbaar loolu ñu ngi koy jaajëfal di ko kontaane papa merci beaucoup yàlla yàlla defal jàmm jubale la ak madame Ndiaye macha allah nee naa la daal fi mu toll nii papa moom tarkaala yàlla na sa jàmm yàgg yàlla musal leen ci cat defal leen jàmm defal leen wér kàttanal leen macha allah Aïcha laa ci àndaloon moo nekk ci caméra bi saa su nekk rek ayaa ngeen ciy àndal moo nekk ci micro bi ñu ngi jaajëfal ñëpp di kontaan ci ñëpp di wax ba beneen yoon ci beneen émission spéciale làmb jërë ngeen jëf